mais boy léegi fii da nga commencé daw jàng fan yëpp gisuma la de pourquoi. waaw fan yii nii yëpp dama sama papa moo nekkoon ci ay kii ak sama yaay sama yaay dafa feebaroon léegi loolu moo tax man ñëwuma woon waaw te sama papa nekku fi loolu moo tax. waxoo fi dara lu leer laa la wax lan moo la tee ñëw fan yëpp nga fii di lay. mais lan nga may woowee fiis fekk ponkal mooy rob ma woo mais waxal boog damay dem lan nga may doyee. nan nga tudd. ndox dajee ma lay jox sama tur yow noonu demee ni wooma ma ñëw nga may laaj lenn lu nan nga tudd yow nan nga tudd. man Balla laa tudd awma benn soxla ci saw tur ngir jëf naka sudul noonu. dëgg la nag nit ñu baax ñi ñu bañ ñi yàqaale nañ seenub der ba kenn wóolootul kenn fii ci Sénégal waaye nag man bokkuma ci ñi nga xamante ne si ne dañu lay nuyu ngir am lu ñu soxla ci yow dañu lay laaj sa tur sa sant ngir am lu ñu soxla ci yow yàlla na ma yàlla musal ci ñooñu waaye dama ne nit ndaw loo xamante ne si ne dama ñëw ngir dimbale doomu aadama yi rawatina yéen ñi mbedd mi uuf dama la gis ma foog ni danga bokk ci ndaw yi réew mi ñi nga xamante ne si ne amuñu benn métier liggéeyuñu defuñu dara ñu jël mbedd mi def ko muy seenu kër di tux naan sàngara ak bépp xeetu ñawteef boo xalaat ci sa xel ñu doog a def ci mbedd mi ndax ñàkk lu ñu def ñooñu nag ñoo ma tax a jug man képp koo xamante ni si ne bëgg na liggéey bu gisee ku ko jàppale man pare naa jàppale leen sama yitte nag ci yéen mooy dama lay laaj lan nga bëgg a liggéey boo ne ma temps ma yëkkati xaalis daal lay may départ nga commencé sa liggéey. bokkuma ci nit ñi nga xamante ne si ne yàlla may na leen xewal waaye jóguñu ngir dimbale doomu aadama yi ndax daa am lu ko waral. bari na fii nii ci sunum réew ay doomu aadama yoo xamante ne si ne yàlla may na leen lu bari du mën a nag lu dul jeex ndax lu dul jeex amu fi waaye suñ borom dénk na leen alal buñ mën a yoree seen ngiru dund ba mën cee dimbale waale ay doomu aadama waaye nag alal boobu ñoom xamuñu naka lañu koy doxalee ci réew mi ba mucc ci. man nag dama lay déglu bu fekkee ne pare nga pour liggéey bisimilah sa tontu lay déglu. champion sa kàddu yi nga wax yëpp dëgg la parce que man maa ngi nii man ak samay moroom ci ay mission yu amul benn njariñ ci lañ nekk dëgg la nag ñu ngi ci jot xaalis waaye mbugalu ëllëg rek lañ ciy am ndaxte man li may def ni yëpp damay def ba noppi di ko réccu te loolu man ku ma ci jële ma jël pare naa pour liggéey ci bépp liggéey boo mu dugal nag ma liggéey pare naa pour liggéey ñàkk ku ma jàppale dong nag moo ma taxoon a nekk ci milieu boobu waaye bis nekk tey mën naa ci génn ba mu set wecc man Cheikh Fall laa tudd suma papa Habib la tudd. papa ñëwati naa ngir jël ci kàddu mag ndax man bëgguma wàcc benn yoon ci sama place liggéeyukaay toog ba journée bi jeex te awma ci benn leçon te sama papa dafa dem benn voyage loolu tax ma profité ne xaaral ma dem ci sama papa Habib yaakaar naa ne ku sawar la ci loolu. ak sa sama doom
man de kontaan naa lool ci yow sama doom jële de yaa ma ko gënal fuuf waaye nag la ma la waxoon keroog sama doom nga sama lépp nga lépp loo soxla lépp loo bëgg saa yoo ñëw fii dinañ la ci jox sunu kem tolluwaayu kàttan insha allah waaw kay lan nga bëggoon a xam sama doom ma xamal la ko nga dellu sa liggéey ba. papa ñëwuma fi lu dul déglu lu may jariñ lépp loo ma xamal te mu may jariñ rek maa ngi lay déglu moo xam ay dénkaan la moo xam ay xam-xamu aada ak lu mu mën di doon maa ngi lay déglu man daal na am ab leçon rek ci bis bi ndaxte waxtu wi dafa xat. mais sama bopp bi dafa yàlla mu ko waxee kañu daje fii ba léegi gisaguma ko mais nu mu demee nii waxtu xaaral moo ko. sama doom yàlla da laa bind ngay as gor bul nangu ku la def jaam yàlla da laa bind dafa la xel bul nangu ku la def bàyyi ma yàlla da laa bind teral la bul nangu ku lay toroxal bul nangu ku lay jëfandikoo di la jox alal ngir nga di ko xulool ak a xeexal wala di ànd ak moom di ko layal ca lu muy def wala di ko siiwalal bu alal tax nga jaay sa daraja nit amul lu dul boppam. léegi yow danga fi bàyyi sa carte d'identité ba lundi insha allah nga daal di mën a dellu si waat. amul benn jafe-jafe baax na léegi man naa fi bàyyi sama carte d'identité léegi bu lundi man dinaa ñëwaat insha allah ok jërë ngeen jëf. sama doom kontaan naa lool ci cafétéria bi sama xol sedd na guy de waaw yow de yàlla liggéey bi jëm kanam yàlla suñ borom sàmm la ba nga am ak njaboot bañ fay la lu dàq lii. papa maa la gën a kontaan foofu ndax lii yëpp yow la ndax xam naa ne man mënuma laa fay xam naa ne suñu borom rek moom moo ma la mën a fayal ndax amul benn doom bu mën a fay waajuram li ñu war nag mooy fonk leen luñ mën ci ak teral ñu defal leen ko loolu rek mooy suñu warteef te yaakaar naa ne doom bu nekk loolu lay ñaan màgg am alal ba mën a teral ay waajuram man nag donte amaguma la ma bëgg waaye yàlla daal baax na li ma jot a am maa ngi ci sant suñu borom te maa ngi ciy def sama kéemtalaay kàttan ngir teral samay waajur. bépp doom bu teg jéego ngir teral ay waajuram suñu borom daf ko ciy jàppale bu dee lu dëggu la ci moom. xaaral ma xool fii gaañ laa fi mën a dóor fii nga ne yàmb lang fii de kenn nekk fi xaaral ma dugg fii gaañ ba xam lu ma fi mën a dóor bàyyi ma daw.